fay de ñun dañu xey rek ñu woñu bon nañu matar amna ku mu dajal fele bo jot nañu ba waji jëm nako pak mais bon comme fekke wuñu ko dañu mëna rek laaj ñi nga xamne ño fa néwon bañu fa ñëwé nak expliquer nañu ni matar da fi parce que fi ci au niveau ki famille bi dafa tagone yaayam ne maay dem marché pour watu jëndalé dal parce que suba dama wara dem dëkk ba falaay tebeuské bon nénañ nak bu mu démé dafa tassé ko waji comme marché ak fête bi numuy xaté seen mbagg yi ño lalanté bon comme waji nak c'est un personne mal intentionné bon waji né ko lomay mbacké ni mu né ko balma waji saako ci témo yi ñu am bon mu fayu waji ñew tourner jam ko pak ci xol wa non dal lañu déggé nak bon non la mbir mi amé bon comme nak dégg nañ né waji dañ fa bokkon ci ño xamé dañ leen gracié won ci témoski bi bon kon dañuy gis né peut-être amone intention bo wala amone intention def lu bon parce que yakar na ni ci fête tibaski kuy doxale paka mom vraiment intention def lu bon nga amone buñu xeye ci suba ci site yi nga xamne yep publier nañ ko ak radio yi ñu dégg yep information bobu lañu am dekkondo yi nga xamne nak ñi ngi fi té amana amna ñu ci xam waji information bobu lañu xam mbir nak bu amé kenn ku nekk day wax motax fu mu tolli duñ ci deggal dara dañuy xaar rek comme mu ngi ci loxo yoon yoon mo la meuna wax clairement li xew wa mais ñi nga xamne amana fekke nañu loolu lañu wax ci loolu lañu jappandu meuna jappangum ba yoon wax li xew ah yalla def na bu mbir mi amé ah yoon mo jëlone koor gi ñu yobbu ko hôpital CTO bon après ñu mujjé ko indi fi hôpital marin ñu dañc ko fa mu tombé nak temeski bon mu nekk lu tiss bon après ñu jox ñu rendez-vous pour mercredi bi ñu yobbu ko CTO pour def autopsie bi yalla def na mercredi yobbu nañ ko CTO def nañu autopsie bi top nañu papier administratif yo xamne mom lañu warono topato comme mi ngi won ci loxe yoon ba yoon jox ñun pour ñu mëna dem denc ko ñu yobbu ko ci dekk ciosanam muy daga nek ci commune de Dies ñaanal ko fa yalla denc ko fa yalla defon tamit ñu ñewon dajalo fi tay ak famille bi yep ñaanalat ko yalla parce que matar nit ku laxul rek ba dem ñun ñi bokk mom sax yalla xamne dañ ko ñé ci bëssam parce que ndaw la won waye téré wut ndaw bu bayiwon bëss ndaw bu bayiwon xel bëss bi la parce que imam bi nga xamne moy imamu jakk ji ak jeune yi nga xamne ñom ño yor ligéy jakk ji loolu yëpp dañ ko ko sédel ba imam bi ak wa quartier bi yëpp déplacé wu ba dëkk ba imam bi nga xamne moko jangal métier moko jangal alcorane mo dem ba fofu sax wa dëkk ba délo war ko ciir bi mu ñaar jul taxaw julli bi ñaanal ko kon vraiment loolu tamit ndaw la bo xamne amon nañu yaakar ci mom muy ci walu diine ji amon nañu yaakar ci mom muy tamit ci walu jappelé ay wajuram parce que mom mu ngi won ci tank bobu aw a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim la hawla wala quwwata illa billahi alil azim ya inna lillahi wa inna ilayhi raji'un waaw man la biran beug deuk quartier barafay waaw ñu nuyu ñep ziar ñep waaw ñun de tiss bu doy war mo dar suñu gaw tiit mu nek tiss bu ñuy santé it yalla suñu borom mu metti bo jégi dayo lol muy ko né ndok mo dal suñu gaw suñu rak waaw muy ndok bu doy war lol waaw waaw mom dañ ko fat dañ ko fat dañ ko jam waaw dañ ko jam fele ci côté yëmbël lañ ko jamé waaw ñu jam ku waaw ku sori suñu ndal lañu jam ku sori suñu trop trop mom lañu jam waaw mom kiko jam sax ñom ñaar xamanté wuñu xeyna ci li nga xamanté ne mom lañu netali donte fekke wuñu muy ko ne ñom ñaar mbag lañu dalanté mbag lañu dalanté biñu dalanté mbag kiko door mbag wëlbeti gu wax ak mom ne ko lutax nga may nangam tan ndayam door mbag mom tay bu fayu bimu fayo wonnako ginaaw pour dem bimu ko woné ginaaw pour dem saway tamit doko tap parce que nit munul jakaru nit mu rayé ko né munul nek munul jakaru nit mu rayé ko né bimu ko woné ginaaw di dem mu tap ko mu wuyu ko mu door ko pako bi ci xol waaw ñun lool lañ ci am biñu wowe wax ñuko ñu dem biñu dem tamit aussi tamit fekk nañ sun rako xam mu gëna aduna waaw waaw kiko jam mi nga police ñu té police yëmbal mom suñu djoul mi ngi ci 19 ans wa 19 ans lam ay atam yep 19 ans la non mom teyeur la wax deug yalla mu nekkone
xalé bu bëgg métier ko nangu métier au système mëno kon xalé bu julité waaw xalé bu julité bo xamantene aduna tay koñ bi nga ñëw ni ku xam matar ligéy juma ji xalé fi man mom la waaw waaw ligéy suba la tabaski dimanche suba la tabaski lako lol dal parce que mom genn na fi ci kër gi ta watu ji rek moko genn ci kër gi han parce que genn na sun wajur bu jigen boisson neko ma nga ñew legui damay watu ji mom jëlul décision sax pour julé fi dafa jëlul décision pour dem julé ji dekk ba xam nga ci lako ndok bi dal dal sun kaw bu metti lol waaw waaw non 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 amna lo xamantene suñ baye mu sédd sax ndok bi mëna dalat ci kenen ku dul ñun mais amna lo xamantene ñun dinañ ci dox ay djégo baye ak yoon liko war mu def ko ba nga xamantene tis bi dal sun kaw ëlëk du dalati kenen mais suñ baye mu sédd sax ëlëk mëna dal kenen te ñaanu ñu yalla fayante ko ci leneen waaw waaw